juróom-ñeenti waxtu ci Rafah TV mbokk yi boo leen taaxeloo tuuti ñu dikk ak yéen ci xibaar yi ñeel màggalu Touba. dañu koy doore ak société bi di wuyoo ci turu Ecotra di yëngu ci wàllum travaux publics amal nañ liggéey bu am solo ci dëkk bu sell bi di Touba lu jëm ci sëkk ay yoon yu askan wi mën a jaar daaray kaamil di amal nañ waxtaan bu am solo jëmale ko ci màggal ak Touba gi ngir waajale ko ci ay waxtaan yu am solo ci ay thèmes yu fasantikoo ci mboolem langue yëpp di lañ leen teewlu ci biir xibaar yi quartier bii di wuyoo ci turu Ngiraneen nekk ci Touba ñoom nag am ndox moo leen sonal lu ci toll ci téeméeri kër ak ñeent fukk ñoom ñëpp jot nañoo génn seeni kër ñoom nag ànd nañoo ñàqare rawatina ci màggal gi di ñëw mbokk yi li mooy li fi jot a ruuse ci ay xibaar boo leen taaxeeloo tuuti ñu faram-fàcceel leen. gërëm nañ leen bu baax ci safoo beeg teewlu bi ni ñu leen ko junjëwoon sunu ndorteel xibaar société bii di wuyoo ci turu Ecotra di yëngu ci wàllum travaux publics amal nañ liggéey bu am solo ci dëkk bu sell bi di Touba lu ci mel ni sëkk ay mbedd ba askanu Touba ak gan ñi nga xam ne ñu ngi ñëw ci màggal gi ñu mën faa jaar dañuy teewlu ñenn ci ñoom ci micro Rafah TV. société bii di Ecotra di société bu yëngu ci wàllum travaux publics di def saa su màggal gi waaj a ñëw mu ñëw Touba juróomi at boobu ak léegi ren nag mu ñëw ak matériel yu takkoo takku. waaw dispositif bi ñu indi fii ci Touba comme ni ñu koy defee fii ak juróomi at a ngi nii chaque année dañuy mobiliser indi matériel bi ñu indi fi bi ren toll na ci 20 camion indi nañ aussi lu toll ci 4 chargeur indi nañ ay chargeurs yu mag indi ay chargeurs yu ndaw boo ko boolee lépp juróom-benn lay doon 4 chargeurs yu mag ak 2 chargeurs yu ndaw muy tractopelle indi nañ aussi ay motopompe yi nga xam te ni moo ñuy permettre ñu ngacc ndox bi indi nañ ay camion hydrocureur indi nañ ci 2 indi nañ ay bus ak oto yu ndaw yoo xamante ni mooy permettre ñiy liggéey di dem di ñëw indi nañ te personnel bu takku boo xamante ni ñoom ñooy def liggéey bi indi nañ lépp li nga xamante ni ci matériel moom mooy liggéey bi indi nañ ko matériel yu mucc ayib nañ indi pour mën a liggéeyal sëñ bi. wàllu programme bi ñu fi ñëwee ba tey depuis le 8 sëñ bi moo ñuy jox programme comme ni ñu koy defee chaque année lum ñu jox ñu liggéey ko am na loo xamante ni liggéey nañ ko ba pare am yoo xamante ni ñu ngi ci fi mu toll nii ñu ngi ci nañ nekk te bëgg nañ incha allah rabbi fii ak 2 fan avant màggal ñu pare lépp. président directeur général bu Ecotra di yëmul ci liggéey bu am solo boobu rek waaye tamit mi ngi fas yéene wane engagement ci dëkk bu sell bi ci lépp lu jëm ci wàllum liggéey. di yeesal engagement bi mu am jëme ko ci dëkk bu sell bi di Touba nee na lu mu am lu mu man Touba la ci jiital suñ Touba la ci jiital te lu fekk yàlla nga koy dimbali mu ànd ak xelam lu mu am bu màggal jotee dana ko mobiliser lépp ñu ñëw ci Touba liggéeyal sëñ Touba loolu mooy li ko yitteel mooy li ko ñor moo tax ren di juróomeeli at ñuy ñëw bu màggal bi di jub danañu fi def 2 semaines ba weer matériel bu ñu am li ci gën a bari dinañ ko toxal indi ko fii ci Touba personnel bi ñëpp dinañ leen indi fii ci Touba nekk ci waawu sëñ bi li nga xamante ne moo ko yitteel ci liggéeyu Touba ñu mën ko def lu mu ñu ci sant guddi ak bëccëg ci loolu la ñuy nekk. société Ecotra def liggéey bu rëy bu ñu ràññee ci wàllum yoon ak yeneen xeeti liggéey ci dëkk bu sell bi Serigne Cheikh Abdou Latif Mbacké mooy ki ko xamle. biñ ñëwee ñu liggéey bu rëy bu rafet bokkoon na ci defaroon nañ benn yoon boo xam ne mi ngi jóge woon yoonu Daaru Musti ba dugg Saam yoon bu mag la yoon bu ñëpp soxla la ci avant màggal ak biir màggal gi oto yi jógee Kajoor di ñëw Touba ci yoon boobu ci bari fa la ñuy jaare ñu defar yoon boobu dem terrasser la Serigne Mountakha ci université bi fi nga xam ne fi la poste de santé bi nekk ak jumaa ji ñu terrasser ko fan yii la ñu war def ubbi ñaar yooyu parce que pare nañ biñ paree ñu nekk ak ñun ci dëkk bi ci mbale mi ak sëkk bi ak defar yeneen yoon daaw bi ñu noppee laa ko leeral Serigne Mountakha ne ko ñii dañ laa liggéey bu rëy ci dëkk bi te bi ci gën a jege mooy université bi ni mu la ñoree ñëpp bëgg la cay jàppale ñoom defal nañ la fi place boo xam ne téeméeri camion ak juróom fukk lañ fa sotti ren loolu lañ defaat ñu ñëwaat ak matériel bi ñu am bépp te biñ ñëwee ba léegi ñu ngi ci liggéey boobu yoon boobu ci Saam defaraat nañ ko yoon bu jëm Hizbut Tarqiyyah defaraat nañ ko ña nga ca Sorra ña nga ca Widaase Ngiraaneen ak nag kilifa yi ñaan ay sar suuf ñu di leen ko yët ngir wax ne liggéey bi rëy na yaatu na te lépp ci dëkk bi la dellu ci lépp ci njabootu Serigne Touba la dellu. Ecotra di ñëw ci dëkk bu sell bi ñetti ay bis laata màggal gi ngir rekk liggéeyal Cheikhul Khadim liggéey bu mucc ayib.
ginnaaw seen kàddu yooyu dañuy desandi ba léegi ci Touba muy daaray kaamil nekk fii ci jumaa ji ñu ngi waajal màggal gi ci ay thèmes yu am solo ci ay langues yu wuute ñoom nag lépp ñu ngi ko jëmale ci xamle lan moo waral màggal ak Touba ak dunduk Serigne Touba Khadim Rasoul yebaloon nañ fa sunu ndaw ñu teewlu leen. waaw màggal gi nag commencé nañ ko waajal depuis 2 safar nga xamante ne ci lañ tàmbale woon suñu activités yi jëm ci ay waxtaan ay conférence yoo xamante ne day jëm ci wàllum njàngaleem sëñ bi ndax liñ ci seetlu mooy màggal moom chaque année day ñëw waaye nag liñ ciy def bari na lool waaye dañuy seetlu ne ba tey message bi am na loo xamante ni ñu comprendre nañ ko ba tey ren nag jël ay thèmes yoo xamante ni thèmes yu méngoog seen jamono la yu méngoog njàngaleem sëñ bi ñu ci njàngaleem sëñ bi def ci ay thèmes yoo xamante ni dañ koy jàngal nit ñi xamal sëñ bi ndax nit ki fépp fooy dem ba waajal war ngaa xam ka ngay fekk kan la ak ka ngay waajal kan la moo tax ñu koy teralee gan yi nga xamante ne ñu ngi toog seen i kër ñëwaguñu ñu di leen defal ay waxtaan yoo xamante jëm ci jàngaleem sëñ bi ci borom xam-xam yi nga xamante ne ñu ci yoon wi loolu nag am nañ ci def nañ ci incha allah depuis 2 safar ba léegi ñu ngi si incha allah day continuer ba safar ba màggal incha allah léegi nag comme li ci soppeeku nag deuxième partie bi première partie bi moo nekkoon muy waa dëkk bi mooy ñi nga xamante ñoo nekk ci dëkk bi ñoom la ñu waajaloon deuxième partie bi nag mooy ñi nga xamante ñooy gan yi nga xam ñooy ñëw nekk ay boromi xam-xam ay professeurs yoo xamante amuñu woon jot ñëw temps yooyu bi ñu màggal seen nag ñoom dañu di berndeel ndax berndeel moom nee naa léegi ci maanaam berndeel nekk na ci jëmu ci biir waaye ñun berndeel ruu ci lañ gën a sóobu maanaam bëgg a suqali ruu yi nga xamante ne sëñ ñi xam ko ci xam-xam ndax bëri na ñoo xamante ni ñi ngi dégg sëñ Tuubaa waaye nag xam gi ak des na xam gi dëgg-dëgg des na léegi nag ñu changé nag benn discours boo xam ne dañu koy changé mooy discours olof bi nga xamante ni tàmmoo nañ ko di ko def ñeneen léegi discours bi dañu koy changé def ko ci ay plateau yoo xamante ni arabe day am français anglais ak olof ak yeneen langues yi nga xam ne ñu ci dëkk bi loolu nag préparé nañ si ay borom xam-xam yu mag ay professeurs yu mag yoo xamante ni ñu ngi ci biir réew ak bitim réew suñ ñëwee incha allah ci fii ak alxamis lañu war a commencé liggéey boobu ba 18 safar incha allah ñi ngi defar ay documents yoo xamante ni lépp ci njàngalem sëñ bi lay aju ci langue yi ma wax ku ñëw tey amoo temps wu lire amoo temps wu toog ñu mën koo jox mu lire wala mu yóbbaale këram daara kaamil moom xam nga bari ba xam-xam moom ku ko wax na xam-xam mën na ne organisation ndax am nañ équipe boo xamante ni ñu ngi fi PRS bi ñu ñëwee am nañ fi ñu leen encadré foo xam bu ñu fa demee tey lépp lu ñu soxla ci information ci yoonu murid mën nañ ko am ndax fii ci barab bi information yoonu murid yëpp ñu ngi fi dara bàyyiwoo ko ci français ci arabe ci anglais yëpp bu ñu ñëwee nag am nañ barab boo xamante ni spécial fa lañ leen di encadré bu ko defee ñu dem toog foofu lépp luñ bëgg a xam lu ci sëñ bi ñu am ko noonu lañu defee waxtaan noonu exposition ndax am na ci ay exposition yoo xam ne ñu ko def sëñ bi jàngale sëñ bi ci langue yu bare ci yu wuute am na ay guide yu fi nekk guide yoo xam bu ñëwee langue yu bare yoo xam ne ñu koy wax am nañ ko bu ñëwee dañ leen encadré ba nga xamante ne bu ñëwee lépp lu ñu soxla woo ci njàngaleem sëñ bi danañ ko am am woo xam ne duñu am benn jafe-jafe waaw conditions yi moom nañ xam yaay kan nañ xam fi nga jógee nañ am carte presse ndax presse dafa xaw a nekk lu sensible nekkul loo xamante ku ñuy ñëw def ko te it li ngay laaj bala ngaa teg sa caméra nit da nga ko wan ba mu xam li ngay laaj parce que du question da ngay ñëw rek teg sa micro nit di ko laaj loo xamante tey mën na caa indi ay njaaxum wala indi ci loo xamante tey mën naa indi toox doon moo tax presse bu ñu ñëwee dañuy laaj seen carte ba nga xam ne xam nañ leen bu ñu leen laajee par lan ngeen soxla yan question ngeen soxla jël question yi jàngat ko bu ñu ko jàngatee par dañu door a waxtaan ñoom ci liñ bëgg waxtaan waaye duñu jëkk rek ku ñëw tàllal seen micro rek wax ñu dégg duñ ko def. quartier Ngiraneel nekk ci dëkk bii di Touba ñoom nag askan wa fa nekk am ndox moo leen sonal nangu na lenn ci seen i dëkkuwaay lu toll ci téeméeri kër ak ñeent fukk ñoom nag ñu ngi naqarlu préfet bi nga xamante ne si juróom-ñetti oto la ñuy leen jox te soxla woon nañ lu ëpp loolu ñu teewlu seen i kàddu. téeméeri njaboot ak ñeent fukk ñoo génn seen kër fii ci Ngiraneen kër Serigne Moutada ginnaaw taw bi fi wàccoon ci weer août bi ñu génn waaye ndox mi ba léegi mi ngi fi. waaw boo xoolee li ñuy wooyee Ngiraneen nga xam ni quartier Serigne Moutada daa nekk ci biir 140 kër ñoo ci génn nga xamante ne génn nañ depuis mu taw ca bis bu njëkk ba dégg nga kenn ku ci nekk dem wuti feneen foo xamante ni fi nga dëkk li nekkoon seen yéene bu yàgg ba léegi nag mooy dellu siwaat ci seen i kër màggale fi. bokk nañ si kay fii kay boo ko xoolee secteur bii ba dugg Ngiraneen si jàkka ji lu ma téeméeri kër ak nangam ñëpp a génn man mii di wax ak yow génn naa ak ñeneen seen miir yi daanu nag miiru kër yi yëpp a daanu ndox yeeg boo duggee si kër gi ndox mi fii la toll kër yi ak néeg yi ndox yi foos yi yëpp ndox la ñëpp a génn man mii sax génn naa suñ miiru kër daanu na te bëri na ñoo xam ne tamit seeni miir dafa daanu ndox mi doy na waar doy waar goo xam ne yaakaaruñ ni sax ndox mi dina jeex. defe naa ndox mi ngi fi ñëw le 27 août ba tey di le 16 septembre nga xam ne ñaar fukki fan am nañ ko yoo xam ne ndox mi jógul fii comme niñ ko waxee tam am na yu ñu defoon bu njëkk waaye dafa arrêté woon.
askan wi seen xel tàmbali di dal ndax juróom-ñetti auto vidange yoo xam ne préfet bi moo leen ko yónnee ngir ñu ngàcc ndox mi. li tax suñu xel dal nag moo commencé dal mooy gis nañ ni préfet yónnee na fi lu mat juróom-ñetti oto ñi ngi sëpp seen i raakool di manque installé nañ fi benn machine boo xamante ni dafa war a duy oto yu mag yi nga xam ne Ecotra ñoom ñoo leen fi andi dégg nga machine boobu jàpp nañ ne bu oto yi baree yaakaar nañ ni fii ak màggal ndox mi war na fi mën a jeex kon daal responsable bu yëpp nag ñëw nañ fi sëriñ si ñëw nañ fi waaye nag gisuñu woon loo xamante ni dalal na suñu xel tey jii nag gis nañ ni tàmbali nañ ñoo ngi leen di dëkk ay loxo di leen xamal ne bëgguñu ñu jóge fa mukk te ndox mi jeexul ndax suñu yéene mooy duggaat ci suñuy biir kër màggale fa. koroog bi nga xamante ne ndox mi commencé na Modou Diaw lañ fi njëkk a gis waaye ba tey waa Ecotra ñoom lañ njëkk a gis ñoo xam ne ñoo fi samp ay tiwo di ñu mankal ndox mi di gën a génn ñuy am yaakaar ne dinañ màggalee suñu kër ndox mi di gën a génn. ndox mi naam bari na ci mbedd mi waaye bu ñu sukkandikoo ci kàddu bi la way loru ci biir kër yi la ëppee. ñu bàyyi xel tam ne ndox mi ngi ci mbedd yi mais mi ngi ci biir kër yi man mi wax ak yow maag sama nattanga yu bari ndox ma ne suñ biir kër yi buñ ko boole woon moo ëpp fuuf li ne ci mbedd yi kon ñu jàpp ne buñ génnee li ci mbedd yi itam la sa biir kër yi moo ëpp te daa war a deñ tax bu mbedd yi dañu te kër yi dañu nit ñi duñ màggal si buñ paree tam waa Touba sa kanam li ñu leen xamee muy sëkk mbeddi Touba yi yi nga xam ne dañoo am ay taataa yu ndaw fu mu mat a sëkk ngi nii luñ am si suus luñ am si moyen doyut nañ daw si wut si waa ngi neen ñëw dimbale leen ñi ngi wallu ñi ngi yuuxu di ñaan ku nu ndimbal te yaakaaruñ ci nag lu dul waa Touba sa kanam surtout si sëkk bi ak waa Ecotra gi nga xam ne gis nañ ne ñoom jàmbar lañ dañ leen di kañ ndax boobu ba léegi ñu ngi fi waaye nag soxla nañ leen si suuf si ñoom tam. ngir jële fi mi leen ndox nag askan wi soxla na lu toll ci juróom fukki oto waaye ci yile jamono juróom-ñett képp la ñu amagun. ndax bu ñu amee yaakaar gis juróom-ñetti oto dañuy jàpp ne war nañ fi am fanweer wala lu ko ëpp ba 50 bu ñu amoon 50 tey dañu wóor ni dans 72 heures ndox mi dina fa jóge kon xam nga loo xam ne 50 moo ko fa war a jëlee bu juróom-ñett ñëwee dañuy dellu nag yëkkati suñu kàddu di leen wax ni tàmbali ngeen waaye doot kon ñëw leen waaw loolu tax ñu boole ci Touba ci kanam ñu def ci seen i moyens def ci seen xam-xam ba renforcer lii nga xamante ni mooy oto yii di wiide muy ñi nga xam ne ñoo wër sëriñ bi luñ ci mën ci renforcer ko nañ ko def préfet bi nga xamante ni moom mooy exécuter li loi li état di doxal moom it moyen bu mu gën a am wala lu dolleeku na ko andi. olof dafay wax ne ndox muy lakk muy fayu lakk dee su ko segg fii ne ku ñuy dimbale ku ne da ngaa war a gaaw loo yeex rek xem nañ parce que loolu rek moo mën a tax ñu màggali loolu rek lañ bëgg luñ mën a am si àdduna loolu lu ko gënal waaye nag lii ma gis juróom-ñetti oto yi moom bu dee moom duñ màggal suñ kër loolu moom nañ ko xam. màggal gi des fan yu néew yile njaboot bëgguñu lenn lu dul amale màggal ci seen biir kër waaye nag loolee du yomb. mbokk yi gërëm nañ leen ci safo beeg teewlu bi lii nag mooy li fi jotoon na ruuse ci ay xibaar may sant équipe technique bi jàppoon ci xibaar yi ba mu yemb di leen jox dig daje ba suba ak jàmm di leen ñaanal màggalu jàmm jërë ngeen jëf.